devis bi ñaata la. waaw fii devis bi 4 millions la woon. 4 millions. plus 6 millions 10. bu fekkee 3 millions nga waxoon ci kaw. non du moom de. ay yow grand baal ma de. non amul solo. nga xaw a niróog sama benn cousin bu nekk États-Unis. dëgg la da ngeen a niroo tellement. non niroo dafa am. dëgg la foo dëkk fii ci koñ bi. non dëkk ma fi nag mais dama ñëw fi eggal sama kër rek. ah kon yow yaa moom immeuble bii. sama kër. wax nga dëgg damay romb maçon yi gis ñuy def ay travaux man nag fii laa dëkk juste à côté premier étage waa. mais yow dëkk bu baax. bàyyi tooñ doo tekki sa verre yi ma xool la. dañ ma ko similoo rek. tekki ko rek waaye. ah mais yow soofoo nag. même yow soofoo. tur bi nan la. man Fines laa tudd. comme fiin. yow loolu dina ma neex de. waaw gis nga c'est comment. munaas. may mun a mais surtout dafa neex sax yow. bàyyi tooñ. non mais xoolal dina ma neex trop nga ñu naan si ataaya sama kër. yow mi maa la wax lool. may ñëw. jëlal numéro bi. personnel laa lay jox na mun nga woote à n'importe quelle heure. loolu ma jox la nga tàpp ndax xam nga jinne yi dañoo gaaw. loolu du dara yow ñoo far. sinon ça va nag. sant yàlla bu baax. alhamdulilah. voilà numéro baa ngi nii. xam naa ne nag gëj nga naan ataaya ndax waa fee moom dañ koy gëj a naan. gis nga duñu am jot bi. boo ñëwee ma sànni ci ngun-ngun. ok à très bientôt. allez ciao ciao bye. sarax bi egg na cim ñàkk kala yalwaan ba gudd ah yow ku la frustré nga bëgg yow xanaa déggoon li ma la sarax bi egg na ma ne nga dimbali ma nga naa ma Maymuna li mu doon saraxe na ko ci bëccëg fan nga mës a gisee yalwaanu guddi bu fi fëggati dégg nga cim sarax say forom oo fi sone waatee rek di nga xam police laa la yóbbu Maymuna yow xoolal ni nga may sa baay faaj nag ëpp na de lu ëpp tuur na may la may rek nga xotti kii ëppal bay bëgg a de Baye Fall moom na dakk tey mu fi ñëwati yalwaan bëccëg la du guddi ah li rafet na Daaro kan nga dàq. xanaa Baye Fall yow daal may kii ni ma def ci bunti pour man dégg nga ñu sax ca xaj laa ko wax sa Baye Fall boobu bakkanam mu gande boo mel ni paquetu de nii Daaro tamu njool. waaw dafa njool xees rastamaan. de du rastamaan de Baye Fall la moom laa dàq soo Daaro. dàq nga sama gan. déedéet may loolu mënul nekk de dàquma sa gan Baye Fall bi laa dàq wala déggoo ma yow Daaro bu nit nii ting-ting ci bunt nga ubbi doo jéem a xam kan la danga koy dàq comme xaj. xam naa li muy wut may su ma ko xamuloon du ma ko dàq Baye Fall bi laa dàq yow soo ko gisoon sax dàq ko ah Daaro xam nga ki nga dàq mooy kan. moom ñaari immeuble yi nekk sama gannaaw kër. déedéet loolu mënu nekk seetaatal sa wax bu baax ki tax ci suba ba léegi man may solo ki waral lii lépp moom nga dàq ci xaj. Daaro jërëjëf. may xaar ma expliqué billaahi ma Daaro xoolal doo ma rey kay wax de doo ma rey kay wax dangay noppi. moom mu teel a wax te bi ma koy dàq mu teel a wax ni ma mun a laaj. waaw doo ma dimbali. dimbali ma du ma wax du ne su ma nee woon maa moom immeuble yi am naa xaalis maa ngi doog a ñëw li ma am bari na waaw mais da nga fi bàyyi boo fi bàyyi ba topp la di wax il faut ma leeral la ba nga comprendre sama xarit nga te waruma def li ba pare du ma la. gis nga may jóg dafa am yoo xam ne man bugguma ko am na yoo xam ne samay rab bugg ko te boo bëggee jot sama jikko rek dee ma def nii man sama kër ku fi ñëw bëgg naa nga jël sa téléphone woo ma aviser ma ba pare bala ngay ñëw déjà banque laa waroon dem pour retirer fa xaalis ndax Daaro dafa am problème mu 50 000 francs nga ñëw doju kii xëy ki suba ba léegi toogaanoo xoolal heure bi jot heure bi fan nga mën a dem banque naan da ngay retirer xaalis. Mounass même bu fekkee banque yi tëj nañ mais tu m'appelles ma ñëw ma régler sa problème mais loolu du dara yow sa problème mooy suma problème c'est combien. 50 000. géré ko. waaw xaaral ma ñëw woo Daaro sax jox ko. attends Maïmouna mais est-ce que Daaro c'est urgent jaru ko Maïmouna mais suñu wet bi ça fait l'occasion ñu toog gën a waxtaan pour ñu ñaar le courant passe très bien ñu wet voilà. wax nga dëgg sax après dina ko jël sax. wuy ma loo ma indil nii. bay du dagg du dagg du dagg. dama laa bëgg yow dama la bëgg.
wóor na yàlla de billaay li metti na may jëm moom rek lan dese woon ci bàjjen barki yàlla benn bàjjen wooteel 300 numéro bi allo waa daaro kat moo ñu ay yow man maa ngi tege na sax moom ëppalaay moo tax déggul li ngeen ko wax la kañ la gaañu tey jii ay yow ndeysaan moom feebar bu mujj na koo yóbbu ko buñ ko suul te ñëw ma daf maa bëgg waaw ndeysaan ay yow moom mag la woon sax mais deewu mag garaawul mais deewu mag tamit loolu koy jarta wax ñu ngi nii léegi jël taxi ñëw Mbuur ñun koy toogaay amatul ñu ngi ñëw léegi kay non attends may ma ay yow xam nuñu def man je prends ma voiture ma yóbbu leen déedéet may jëm jaru ko billaay tegu ma ne ko suñu àndee góor dañuy defe ni dee bi ñor ma te ñor na ma de dox sama bàjjen toogal bu ma ñibbisee nga jaale may jow xoole wuy ma wax na dëgg bu ñu àndee góor day niroo leneen jox ñu paas rek loolu nga ko gisee billaay bëgg ma laa seet may jëm wuy ma daara kay ba daara la di jëw tam nag mitti na waaye bul saalit bul saalit ok man may taxal ma expliqué bàyyi fi yàpp bi dama koy dool ci yàpp dëj ba merci waaw noppi daara mu ñëw mbay dinaa la woo dégg nga ci kanam ñu déggante waa kay merci beaucoup wuy ma muñal daara bul saalit tamit nag muñal du nii du ko ñàkk mbokkam def nii muñal metti na waaye dangay muñ tudd yàlla muñal man yow rek laa fi def waaw man sa xarit laa am benn problème waaye muñal rek metti na tamit dama metti na dama bàyyi ma jooy metti tamit doy na toj nga fi xëtt nga kaaba gi dem na